sonn et tout ça. ok. mu envoyé xaalis. waaw. sama yaay la ko envoyé nag. waaw. léegi ñoom ñaar ñu am ay petit gis-gis donc di dem di retiré xaalis moom tam mu dem retiré waat encore xaalis. léegi bi ñu ko retiré ba nii may wax ak yow yónnee wu waatu xaalis bu daal. waaw. léegi xale bi am doom ba ñu war ko tudd. si day tudd la yónnee ay nit yoo xam ne nekk ñu sax ay mbokkam. mu doon am ay nit ak daal côté boobu noonu. waaw. léegi bi ñooñu ñëwee indi fa valeur 150 000. pour ne nañ leen ci jënd xar. waaw. ñu daal di accepté. xaalis bi. mais moom dafa ne woon nañ ko tuddee xale bi aawam. léegi ñun ñu bañ ñu ne duñ ko tuddee aawam parce que dañ ko ne na jël xale bi en charge yóndeewul li jëntiwul daal. tuddeewuñ ko aaw ñu dem tuddee ko feneen. moom na mu gedd xale bi complètement. waaw. te li ma lay wax ni xale bi dans 2 mois day am 1 an. ok. ba nii déclaré wul xale bi. waaw musul sax teg bët xale bi. waaw. famille woom yaayam ñëpp yëg nañ ne xale bi am ëmbal na xale bi ba mu am doom te kenn tegul si tànkam. waaw. yëngeewul dund du déclaré du dara. ñii la kaa demoo. léegi nag ñun dañ ne woon dañ ko yóbbu gendarmerie pour porter ko plainte. ñu topp ko daal ba mu déclaré xale bi. di ko jox tamit dund. loolu lañ bëgg def. moom dafa complètement le fait que tuddee woo leen xale bi aawo bi looloo tax tout simplement rek mu ne du reconnaître xale bi. looloo tax mu gedd waaw looloo tax mu gedd ko ndax bi mu koy gedd sama bàjjen la woo maa ngi woon toog ndax man depuis ba loolu xewee yëpp man ak moom rek ñoo doon wax. moom kay xanaa dafa bëggoon gedd rek gedd kay loolooy problème. loolu la. ah loolu la kay ma ne ko daa bëggoon gedd rek loolooy problème bi mais ah bu fekkee comme nanguwul waxtaan ngeen ak moom ci njëkk ak teraanga ou pas. déedéet waxuñu si loolu ndax dañ la woon dañuy jël papier bi pour yóbbu ko fa mais dafa menacé sama kii ne moom pare na sa xale bi pare na sa sama rakk bi tamit. ma chérie doo déplacé wu ci xale yi tuuti bruit bi bëri na. waaw. yaa ngi comprendre. waaw. waaw moom na def nañ ci génn xale bi complètement ndax tuddee wuñ ko aawam bi mu bëggoon tuddee. waaw. léegi nag man ak démb man ak sama petite sœur dañ ci doon waxtaan man ne ko suba dinaa woote si des bi wax ko ba pare. léegi lundi ñu dem porter ji ko plainte pour mu topp ko mu déclaré xale bi benn. te mu koy yóndee dundam. parce que xale buñ ko déclaré wul ëllëg dina war a jàng wala mu màgg mu ngi noonu papaam mosu ko gis famille papaam mosu ñu déplacé wu pour ñëw gis xale bi. te sama sœur bi affaire bi mu ngi commencé di ko traumatiser franchement. yóndeew ko dund du dërëm bu mu ko yóndee rien. du dërëm. kon ma chérie yóbbu leen ko ci yoon ndax mu def kiiwam comme wax ngeen ak moom ci njëkk ak teraanga déggul. continuer boobu ba tey ndax dangeen a rek bañ a yóndee lëleem ni ñu koy waxatee dangeen a bañ a yóndee dangeen a bañ a tuddee doom bi aawam. loolu doo nga tax mu téye tànkam du dund bu mu yóndee du couche bu mu jënd te moo ëmbal xale bu jigéen bi te propre doomam la yóbbu leen ko police ñu dem tribunal ngeen lijjanti ko fa moo yoon bu gaaw bi. xam naa noonu la ñuy mujjee def. ah mujjee leen noonu kay mujjee leen noonu ma chérie. xam naa noonu la ñuy def. waaw kay doyen ah yow tamit. non artistes yi yéen tamit ah doy ngeen waar ah c'est quoi ça mais c'est quoi ça allô allô oui
man maa fi doon woote sànq. waa yow la kan. man maa fi doon woote sànq. waaw maa ngi wax naan dama amoon jëkkër tase woon ak waa ji. allo. da nga am jëkkër tase woon ak waaja. man maa ngi naan dama amoon jëkkër sama jëkkër demoon tukki léegi après am ku ma taseloon léegi mu jël sama numéro ñu xamante léegi bi nga xamante ñu dem ba sekk relation sama sëy taxi. comme waaw début bi laa comprendre woon reprendre parce que moo tax comprendre ma li ngay wax problème bi nu mu demee sànq comprendre ma dara waaw. léegi problème bi ni mu demee mooy que man damaa amoon jëkkër. waaw. léegi sama jëkkër tukki bàyyi ma fi. waaw. léegi ñu toog presque ay 4 ans 5 ans gisantewul. waaw. situation bi metti liggéey dafa dara léegi man ci ma dem wuti liggéey. d'accord. léegi ma wutee liggéey ba tase fi ak benn waay. soi-disant sëriñ la daal mais day ma dafa am métier mais day sëriñ day ñaan ay nit. ok. léegi bi ma demee ban xamante laaj na sama numéro ay yoon nu mu ma ko jox mais benn jour dafa ñu ne jox ma xaalis man tamit ma delloo ko wekk itam. waaw après mu ñëwaat laaj ma numéro bi ma jox ko. sëriñ bi nga doon liggéeyal wala danga koo gis nii rek. non sëriñ bi dama fi ma doon liggéeyee suñu client la da doon ñëw fu jënd ay bagages. ok ok. léegi doon ñëw fu jënd léegi premier jour ñu seet ay joxalanteeg nongante rek si la man accepté man te ma jox ko sama numéro ñu nekk di waxtaan. waaw mu invité ma man tamit gàntu ma dem. bi ma demee mu ne ma moom sëriñ la si laa xamee ne sax moom sëriñ la mu may seetal di ma wax sama jëkkër ay histoire di ma wax di wax ñu dem ba nekk ay xarit dem ba relation nekk suñu diggante daal. waaw. léegi relation nekk suñu diggante man tamit ma dem ba seet ak moom maanaam ma may sama jëkkër daal. waaw. léegi ma mayee sama jëkkër léegi man tamit un jour ma woo sama jëkkër téléphone ma ñaan ko ba fekk moom daf na woon naa divorcé. moom daf may takk. jëkkër sama jëkkër depuis mu nekk foofu yàgg na moom mi ngi si leneen lu ko neex. xam nga rek wax ma loo xamante sama bopp bi jaxasoo comprendre ma. léegi man tamit bi ma nangoo kii bi divorce bi. après man ak waay ji jabaram tamit dugg suñu diggante. léegi jabar gi daf ma daan woo di ma menacer di ma traité naan ma caaga nga di ma jox boole ay góor ñu may woo ñu may saaga ba indi woon problème. yow benn yoon nga soqanteeg waa ji wala à chaque fois da ngeen ko ciy nekkal yéen ñaar. waa ji bi ma avant may divorcé man ak moom benn yoon lan sekku loolu ma regretté wala sama àdduna yëpp mais teewul bi ma divorcé tamit man ak moom danoon gisante. waaw. léegi bi ñuy gisante ñu nekkaat presque ay 3 mois 4 mois. waaw. léegi nag ba waa ji moom bëggoon na ma tur mais jabar ji moo dugg suñu diggante. kon waa ji demoon na ba nopp la kon. waa ji nag demoon na ba nopp ma. te yow boobu yëpp yaa ngi ci sa néegu sëy yow. boobu man divorcé naa boobu pare naa. mais teewul li ma nekk li ma jaaxal mooy li ma nekk sama idée bi yëpp man ak moom ñooy gisante di sekk daal. kon yow benn yoon nga jot a sekkanteeg moom fekk boobu yow yaa ngi woon sa néegu sëy. waaw kay après man ba nga ñaan baat. waaw après nga divorcé ba nga divorcé nag ngeen gën ko cee nekkal ndax boobu tu étais libre. waaye ñu gën ko see nekk nag ba jabar ji sib sañoo ko si nag. waaw. parce que léegi dafa ma daan def su ma dee téléphone jabaram da ko daan diglu léegi dem ma jabaram ñu am problème jabaram di sama numéro di ko woo di ma woo di ma harcelé di ma booleeg ay nit man de ma dem ma yaay ma ne ko nan arrêté daal. waaw ma ko waxee nag arrêté moom ñu ne ba suñu kër dafa taal oto ñëw ba suñu kër heureusement fépp fa kenn mbéj la ma def jël sama téléphone yóbbu. nu mu def ba xam seen kër. fekk boobu moom un jour mas na ma déposé suñu kër. jabar ji laa wax jabar ji moo la fa fekk. non jabar ji ñëw jabar ji daf maa woo menacé ma am ñu ma booleel daal. ku la fekk sa kër mbéj la noonu. jëkkëram. waaw man dama na ko. attends xaaral luy loolu. jëkkër ji moo taal otoom. ñëw suñu kër. waaw fekk la fa. mbéj la jël sa téléphone pour lan. waaw man dama ne ko parce que dama ne ko damaa bëgg man ak moom ñu bàyyante parce que sonn naa si harcèlement yi ma jabaram di def. waaw ma booleeg ay nit ñu may woo naan di ma traité naan ma caaga ngaat. waaw yooyu. waaw. léegi bi nu bàyyantee nag
man tamit man naxaar ko man tamit demaa seen kër nax ko na ko waa léegi man na nekk nax ko ba récupéré sama téléphone parce que sama téléphone sama yëpp tappate leen écran bi tappate leen xam nga sànq coupé na nii ngeen di defaat rek cas bu danse bu amaatee ba signalement yi coupé waat live bi nii rek début bi da ngeen koy raté wala ngeen raté te du ma ci delluwaat de ayca na neex comme du ngeen tappate ayca ñëwal ma chérie. waaye léegi nag sama téléphone bi sama lépp su la nekk léegi ma fexe naxaar ko na ko léegi na nekkaat ñu nekkaat ba mu jox ma sama téléphone. waaw. man daal ma xëy un bon jour rek ma amaat ku nekk suñu koñ bi kat jabar ji daf ma sonaloon sax moom tim jëkkër ji parewul pour bàyyi ma. man tim ma am lu ma def jëkkër ji. waaw. léegi am loo xam ne dama ko def ci genre kii suul ko léegi ma tax ko sama buntu néeg waa ji nag moom lu ma ko wax daan ay yoon demoon na ba pare mais mën naa dem ba temps ma dem si benn paa na ma waa ji il faut nga bàyyi ko parce que moom moo la dëggale ak sa jëkkër sa tamit fekk bàyyi woo ko même bu la tëkk keneen du la takk. ma chérie luy problème bi en fait. léegi problème bi mooy que nag man instant yi divorcé naa sama jëkkër bëgg na ma demaat ci sëy bi sama ñemewu ma demaat parce que am naa kersa dem njaaloo naa sama sëy man ak sama jëkkër yi gëm na mën na nekkaat sa tamit keneen man gisuma kenn ku ñëwaat pour ñaan si ma fu ma dem ñu ne ma dan laa def dara dafa am koo nekkaloon foogu ma la def dara te loolu daf ma jaaxal te man war na maa sëy des fois damay toog soxla sama bopp duma comprendre sa bëgguma tamit koo ñaat yàlla man loolu ma nekk sama problème te 4 ans divorcé naa instant yi bu ma fexe ba amaat góor damay toog soxla góor mais duma comprendre lan laa war a def en fait. lan moo tax bëggoo delluwaat ak sa kii bi sa ex ancien jëkkër yi. sama ancien jëkkër bi li fi xew mooy li ma la expliqué trompé naa ko te mënumaa jàkkaarloo na ko dama laa trompé damaa njaalu sama sëy ak yow loolu tamit mënuma ko wax. loolu moom gën a métti sama àdduna parce que waa ji xam ma fu ma ko mën a gisee bu fekkee daf ma def dara mu dindi ma li ma def jàppale ma mais waa ji xamatuma ko depuis boobu mun maa fexe ba gis waa ji xamatuma numéro am. kon yow attends kon yow waa ji ba tey lan moo tax nga bëgg koo gis parce que da nga koo nopp ba tey wala da nga am envie mu jox la sa bopp wala c'est le fait que ngay bëgg di joxe sa bopp wala ngay am envie à chaque fois. waaw nëbbu ma ko fu ma dem danaan ma dan la def loolu fu ma dem danaan ma waa ji moo la def loolu. Mrs Diop nee na ma courage bi lay courage instant sama bopp yaa ngi fu ma dem ñu ne ma waa ji moo la def loolu. ma chérie kon demal di gis kenn koo xam ne mën na la koo dindil. je pense pas que ne dañ laa def dara c'est juste que dangaa accro ci laalante rek danga doon sëy ki nga doon sëyal da doon laalante ak yow lu am jom nga gis paaba xaw ma dalaa def dara xaw ma defu la dara mais man pour man kenn defu la dara dangaa dem ba yow paa bi seeni laalante dafa la ëpp la ko dangaa dem ba accro ci affaire laalante. du coup comme léegi arrêté nga ko te amatoo jëkkër amatoo far boo xamante ne moom ngay laalanteel affaire yi danga koy namm c'est tout à fait normal kenn liggéeyu la. kon baax na ko. kenn liggéeyu la c'est juste que danga tàmm neex-neex te neex-neexu kawlal boo ko xasee ba tàmm macha allah mënoo koo bàyyi c'est impossible. ndax dafa neex laalante ba nga ko daan def neexul woon. neex na ko. waaw neex ba egg ci looloo tax nag ñun ñii nga xam ne dañuy sëy sax laalante bi buñ koy bàyyi di dee dem safaraa ñu ko gën a laalante dafa neex ma chérie loolu dong la kenn joobu la de paa bi dafa doon laalante ak yow di la yóbbu fu kawe. actuellement peut-être laalante goo ngeen doon laalante moom nga namm te comme paa bi nekkatu fi te sa jëkkër aussi nekkatu fi te gisagoo kenn koo xam ne moom nga wóolu ba jox ko sa bopp ndax jamono daa doy waar affaire yi danga koo namm demal nga bu fekkee danga koo namm ba namm te amoo koo ko defanteel ma chérie del mballu sa bopp mbaa nga jënd awra kawsu yooyu di laal sa bopp lu am jom. des fois loolu lay def mais tamit damay ragal yàgg sama bopp du dëkk ma soxla nit. mais loolu moo nga jël awra kawsu boo xam ne benn awra la benn taille la am saa yoo ko sentiré nga dem def ko moo gën nga dem di séq ak góor gu nekk di la xamal merci beautiful góor gu nekk di la xamal ba pare góor gu nekk xam nga góor ñi seeni awra tolloowul yaa ngi comprendre. góor yi seeni awra tolloowul du coup bu fekkee dangaa dem séq ak Samba séq ak Modou séq ak Paate séq ak Moussa ku nekk ak taayu awraam am na ñoo xam ne yàllaa leen sàkk am na ñoo xam ne triple king kong lañ. ñooñu bu ñuy ku nekk bu soqee xewlu si sa aana bu yàggee nag ma chérie ba yàlla xuja bajaan sax yaa koy gën a yaatu la de.
beautiful merci beaucoup ma chérie ah actuellement gogo bi rek moo fi yam moo fi sës mooy kawsu bi rek a fi sës ndax boobu benn taay la rek ba pare bul jël taay bu rëy rëy di yaatal sa bopp taay bu yam ngay jël bu ndaw boo xamante ne macha allah ke beneen góor bu la takk du gis ne sa aana dafa yaatu. boo sonnee ba sonn nga gis ko nga may chance xale yu góor yi lay doxaan ñàkkoo ku lay doxaan bu fekkee ndob nga ko nga dem sëy ak moom di laalante lu am jom moo gën kat ndax lii mënul woy di mballu suba di mballu ngoon tamit. mais jëkkër laa mun a am de dañuy wax ni après dañuy dem fu nga dem ñu ne dañ la ko def lan mooy problème bi tuuti. foo dem ñu ne la. ñu ne dafa am lu la def loo xam ne doo am. def boobu noonu ma chérie tant que yaa ngi koy def sa bopp bii jëkkër danga koy dégg rek mais doo ko gis. bàyyi leen lu xew rek ngeen ne dañ ma koo def lu xew ngeen ne dañ ma koo def am na yu bari yoo xamante ne logiqueul sax du chaque jour rek nag lañ lay liggéey nag ma chérie wax dëgg yàlla. kon man kay damay gis nit day ñëw bëgg ma ñëw waxaale ban jàpp mois wala jour dootuma ko gisaat. ah moom moo bëggul rek peut-être dafa gis lenn loo xamante ne sa jikko loo xam ne doyu ko wala danga ko won lenn loo xam ne wala peut-être nga koy ñaan xaalis bëggu ko mu doon ko nay mu dem yoonam dafay am loo def lu tax waaye xanaa ñëpp mënuñoo dawandoo ñaata nit ñoo daw ma chérie. ah depuis 4 ans de presque mën naa ne année bu nekk mën naa seen 2 demandes mariage wala 3 mais sur xasee ba jàpp jour moom pare naa si dootuma ko gisaat sa man moom du ma ñaan lu bari man maa ngi liggéey du ma ñaan lu bari. ma chérie jàpp ko ci kawsu bi ak mballu bi actuellement ba jamono neex. waa jàpp ko foofu ba nit ñëw gis la bëgg la parce que lii mënul woy munoo dem di tëdd ak góor gu nekk ma chérie loolu mënut a nekk allo. allo. oui. allo. allo oui Bessie ça va. oui ça va ma chérie alhamdulilah.